221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. salaamaaleykum sunu mbokku internet Diaspora 221 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte contentement di jàkkaarloo yéen saa su ne fii ci Diaspora 221 site bi nga xam ne moo xew si jamono tey nag ñu ciy dalal gan bu am solo nee naa leen Diaspora 221 saa su ne rek ci actualité la ñuy daal di dox ñu ciy dalal kii di oustaz Mouhamed Mbaye oustaz maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu di leen kontaane man itam kazalika di bokk ak yéen li nga xamante ni moom mooy mission bi saa yu ngeen xëyee ku ngeen dékk micro ngeen yi wër waaye itam ñi nga xam ne ñu ngi ci activité yi dox saa yu xëyee ñu mel yéen la ñuy jàkkaar lool te itam muy am solo di baax lool nuyu waa Diaspora 221 yëpp rawatina sama xarit nga xam ne dañuy tooñante muy Babacar bu Diaspora Babacar bu waxee ni ma maay Babacar ma ne ko maay Mouhamed waaye mu nekk sama xarit nekk sama lépp moom itam ñaanal ko site internet am bi yàlla na ci am lu kawe njortam ci barke yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin oustaz am na solo nuyoo bi am na solo mais oustaz tey suñu ñëwee actualité la ñuy daal di waxtaanee rek te dañuy gis ne diggante démb ak tey lu doy waar moo fay jot a xew mais ñu ñëw rek premièrement ci problème Nabou Dash ak ña nga xam ne dafa am ak ñoom waa kuréel bi problème bi fa mu démarré est-ce que plainte waroon na ci ou pas. waa Makhtar Sarr dama koy ñaanal yàlla taxawu ko yàlla dëgëral ko yàlla sàmm ko Matar jàmbaar la réew nag boo fa nekkee da ngay xool ne réew may doxee nga doxee noonu parce que góor la jigéen moo def njuum tey wax joo xamante ni bi la nit ñi di seetaan ci internet bi ba fi nga toll duñ dégg nga wax luy defar réew duñ dégg ngay convaincre ay jigéen ci mbaax ak ci sëy boo demee ba tourné ci li nga nekkoon yëpp muy sa waajur bàyyiwoo keneen ku dul moom boo tourné bëgg a dal ci daara nag njoñ daara am nañu sañ-sañ baari daara. mais oustaz sa Nabou amul lu mu jot a révélé la nga xam ne dëgg la. man nag xam nga néew na ma bàyyi xel vidéo 100% yàlla xam na ko ñaar daal xam naa ko ku ma yónnee fu may saagaa ma bloqué la démb rek wax naa ko jigéen man waaye li wér te wóor mooy bu leen leeree ni réew mi ñu bokk réew la moo xamante ni yoon dafay dox. lépp lu la naqari ci réew te nga bëgg a jote ki wax ji jar na ngeen dem fi leen di boole yéen ñaar ngeen toog wax amaana ñaar dafay am woote la rek Nabou yi tooñ baalu mbaa ñu ni Matar ne woo ci yoon mu jeex. mais Nabou tuddul tur oustaz. waaw mais sëriñ daara moom buñ ko waxee buñ ne la woon yow tey buñ la joxoon benn sarax ni la jox ko sëriñ daara doo ko yóbbu ministère nañu waxante dëgg wala déet. mais tey du ñu ne sëriñ daara bi dafa bon rek ñoom it ñu jóg rek war ko mën a porte plainte parce que sénégalais yi dooree déjà ñu ngi ne Nabou daa am la nga xam ne dénoncé na ko. am na lu bari war nañ ko mën a dénoncé mais yéen mosuñu gis ñoom Matar jóg ci taxaw wax. ñoom Matar ñu ngi def kéemtalaay li nu mën sama kër gii ma ne sama tànk dajul fépp am na fu may taxaw am na fu ma du taxaw fa nga dëkk am na fu sa tànk daj am na fu sa tànk dajul Matar yoon wi mu ne yoon wér la yoon la woo xamante ni war nañu ko encourager parce que nag réew la ñu nekk moo xamante ni jullit ñaa ngi fi chrétien yaa ngi fi ñeneen a ngi fi kon pour man. bu ayib amee ci wàllu daara ñu sosal njoñ daara ñoom mënuñoo saaga ndax ay royuwaay lañu mënuñoo wax lu ñaaw ndax ay royuwaay lañu te itam yoon am na fi dañuy dem wax ak yoon ni ko diwkat ak diw def na dara Nabou bu dee am na preuve bu boobaa nag mu neex mu génn ay preuve am bu boobaa bu dee sëriñ daara la bu ñu doon nëbb xanaa yoon kay dina dem jëli sëriñ daara ba indi ko. mais Nabou sànq def na vidéo nee na dafa am ñu muy waxal du ñëpp lay waxal. waa quel que soit alpha ak ñu mën a waxal na tudd tur. wala mu cité nit ñii ak ñii ñoom ñoo ko def parce que njoñ daara la dafa généraliser te boo généraliser la Laxdari yu waxoon Laxdari yu dafa wax ni yére bu amee sobe te xamoo fu sobe bi nekk yére bi yëpp ngay fóot wala déet fa in tabasa bu la sobe bi lënte xusilal mahalla kullaha fóotal yére bi yëpp mu jeex tàkk Nabou dafa généraliser njoñ daara ñi ko plainte njoñ daara lañu am nañu droit woo ko mu ñëw plainte du iñaan du soxor leeral mbir la rek yow mi bu la nit yoralee te laa fay nga waxtaan ak chef de quartier mu bañ da ngay dem ci yoon boobu ngay dem nag da ngay waxtaan ak ñoom ñu gindi la teg la ci yoon Nabou yaa tooñ baalul nga baalu mu daal di jeex àdduna nit ñi avancé man loolu laa gëm. mais je pense que ne plainte bi waroon na mën a ñàkk est-ce que ñoom waa kuréel bi waroon ñu ko woon woo ci benn waxtaan rek dooree déjà balaa ñu koy plainte ndax Nabou yaay la Nabou doom la. gëw ma ni war nañ ko cee woo. ah bon li tax waruñu ko cee woo mooy koo xam ni njortoo ci moom ni war na laa mën a waxal wax ju rafet. te am na jotaay yoo xamante ni warul kilifa man du ku ma jot laay jotaayal ça veut dire que am na wax ju mu wax buñ ko woon di waxtaan ak moom mu naan woo nañ ma fii ngal-ngal fii te
coow bu ko ñu bari fekkeewul li gën a wóor nga dem fa muy fàngaarale Oustaz Matar nee na woo na ko waaw bu dee woo na ko kon jaanam wàcc na bi mu ko woowee nag waroon na ko tere mu bàyyi mais Sénégal ndeysaan dommage nee na Nabou daf kaa coupé de waaw moo loolu laa bëgg raccroché au nez loolu laa bëgg nga waxal ma ko dommage Sénégal xàmmewuñu succès ak buzz Sénégal xàmmewuñu succès ak buzz Sénégal xàmmewuñu ku dal ak ku yàmbar Sénégal xàmmewuñu ko am fulla ak ku naqari deret Matar jàmbaar la te réew mi bu fekkente ni boo attaqué nit yaa ngi ragal mu saaga la ci réseaux sociaux noppee ngaa wax sa soxla man pare naa saa su ne lu ma gis lu dul yoon ma wax ko bu duma saaga fa lillahi alhamdu sang bi ñun ñëpp moom la ñuy roy yonent bi saaga nanu ko wa ba'da sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfahu min idami li Maxtaar def bu ma gënoon oyof tànk Maxtaar damay ànd ak moom fu muy dugg ma dugg fu muy d'accord nga Oustaz Matar Sarr 100% Matar lu mu def d'accord naa ci ndax li muy def fayeeku ci buy dem di bind plainte moo ci def xaalisam état joxu ko ko buy taal essence am di dem état joxu ko ko te yooyu yëpp yéwé nañ njooñ daara la ndax tuumaaluñ Maxtaar daje nañ bu yàggul Matar est-ce que xam nga ne xamu fu mu dëkk dañuy daje ci tànt rek ñu daje ma apprécier ko man ko jàmbaar nga yal na yàlla fay la ñun ñii ñëpp dañ laa waroon di fay impôt mais Oustaz seen kuréel bi ñoom amul ya nga xam ne war nañ ko mën a dénoncer en tant que ñoom ña nga xam ne ñoo jiite daara parce que souvent dañ fiy dégg ay problème sëriñ daara bi violé na tant de filles sëriñ daara bi dal na ci kaw ay taalibeem yéen lan moo si war a nekk seen taxawaay parce que souvent ñoom it duñu leen dégg seen benn communication ca la nga xam ne problème yaa ngi am Sénégal parce que yéen ñun ngeen bañ ñun ñooñ daara déedéet yàlla tere laaj ma lu tax lan moo tax Oustaz Mouhamed Mbaye tey bu jëloon conférence fayeeku ay nit fayeeku ñu ni Oustaz yaa ngi wut xaalis ñu ngi lijjanti te pourtant bu dee musicien la mu dem benn playback ñu fay ko ci ay millions nga di sawaay dafa organisé wu daa gëm boppam est-ce que jotul ngeen xeex loolu yéen Oustaz yi waaw Maxtaar nag ci yoon woowu la nekk xanaa xamoo ni nit koo gis màdd la mooy xulle ban loqati ko ba mu jeex mais souvent des fois da ngeen di nëbbatu trop non man de nëbbatuuma non xam nga lu tax yonent bi dafa waxoon ne adduniyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir adduna kasoy jullit ñi la aljana yéefari la nit ku nekk dafa am lu mu seexlu gis nga mbaam yaram jig na ko ndax lu mu romb lekk xar nag du lu mu jot lekk day am lu muy lekk am lu muy bàyyi nit bu seexluwul buy dox ci buzz buñ ko fàttee mu stress mbalit mu romb muy wax day jàpp ni war na ci mën a wax Oustaz lu ñu dee buzz am nañu buzz ba pare suñu buzz mooy succès mooy yonent bi xanaa xamu ni boo bëggee naaw da ngay toog ci luy jóg sang bi ci Medina war a faanaa laka zikraka yàlla ko yëkkati ba ci kaw ci la famille la ñu téye saa yu naawee ànd ak ñun doy na teraanga ay lan ngeen ay jullit ngeen yow boo ma gisoon may dox rek sa xel day dem ci yonent bi loolu doy na teraanga ci man te itam damay wax ni saa su nekk ni nit ku nekk ak méthode bi mu gën a mëne am na journaliste boo xam ne yaa ko facilité kàddu am na koo xam ne bu jàkkaarloo nag kilifa bu xaw a saay tuuti rek mën na koo gëlëmal yooyu yëpp du jàmbaaru nit éducation la bu nit di màggaale te ma xamal la dara nit ku nekk ni mu mel noonu lay wane am na ko yaru am na ko yaruwul am na ku mën wax am na ku mënta wax Adja am na ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi noonu la amee ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñuy wax am na solo Oustaz ndax jamono ji foofu la toll ndax ña war a wax rek ñooy wax ña warta wax duñu wax mais ci biir loolu Oustaz démb ñu ngi dégg yaa ngi def benn déclaration problème ba nga xam ne Oustaz Modou Fall am na ko ci ziar bi mu demoon ak ministre boye lan moo si sa jàngat dégg nga am def nga ci jàngat bu am solo mais daa am ka génn ci famille bi def vidéo sàng ndax gis nga vidéo bi gis naa vidéo bi kay ceebu jën saa yuñ ko yenoo jëm almérie ñu suul taxul ñee garde almérie yaa tax ak ñee nettoyé naka la ndax ñoo koy lekk nii dootuñu lekk ceebu jën bi kon damay dund saa yu ma xëyee dinaa xool TikTok bi information boo jotul sax nit ñi dinañ la ko jox Sénégal xaw ma lu fi manqué waaye nettali manqué wu fi Sénégal xaw ma lu fi manqué waaye sabotage manqué wu fi Sénégal xaw ma lu fi manqué waaye toppandoo nit jafewu fi léegi nag gis naa ko mais nit ku ne dafay am kilifa surtout maam Cheikh Omar di tërandoo maam Cheikh Omar di Cheikh Omar Tall di doomu Thierno Bachir mi waraloon programme bi mu ne kilifa gu baax ne kilifa gu yaru ne kilifa gu dal woo ma bu leen ci waxati ak ku mën wax bàyyi leen noppi leen woo Oustaz Modou Fall ni ko noppi leen bu leen waxati doy na sëkk dëgg ji fi mu nekk ak fi mu nekkul Adja waxuma ne du ma fen de waaye saa yu ma tiimalee micro dëgg laay wax man lu ma fa wax ni jàll na fa billaahi wallaahi loolooy dëgg man gis naa beneen sorti mais mënu ma ci wax parce que nit mënoo ni kii surtout maam Cheikh Omar la te doo ko ormal bu génnoon moom mi sant Taal saaga ñu sax dina doon bànneex ci ñun ndax maam Cheikh Omar
ndax oustaz Modou Fall nag naa la xamal dara de kër Seydil Hadji Malick la yaakaar waaye kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall lay noyyee maam Cheikh Omar lu Seydil Hadji Malick am ci maam Cheikh Omar la ko jëlee Modou Fall bu bootoo kër Seydil Hadji Malick buy voyage ñu ngi koy wàcc ëttu maam Cheikh Omar Foutiyou bu wàcce ëttu maam Cheikh Omar ëttu Cheikhouna Tidiane Chérif la ñu jëm kon Modou Fall génnul kër maam Cheikh Omar ak kër Seydil Hadji Malick oustaz Mouhamed Bay génnul kër maam Cheikh Omar ak kër Cheikh Seydil Hadji Malick Serigne Babacar dafa waxoon maam Cheikh Omar shahirun la da sudaani wal biidi kullihim misaawi bihi daanin wa man kaana xaasiya abu diini wa taqwa kon war ngaa xam ni xam nañu maam Cheikh Omar ñu bëgg ko lool lool waaye comme sëriñ bi ñaan nañu ñu teg leen ko ci suuf bu leen ci waxaat waaye li wér tóor mooy la ma wax lépp mën dëgg la loolu moom mën naa la ko garanti. macha allah oustaz nee na la mu wax yëpp dëgg la ndax police maa fekkee la bëgg mais oustaz ci biir loolu yaa ngi seen TV ba tey. alors balaa mujjee liggéey di. waaw dama ne ko yoon gis moo tax téléspectateur yi gëj la gis rek moo tax ma lay laaj. non dama demoon ay voyage rek. da nga voyage yow. dama newoon ci ay voyage rek dem ñëw xam nga ñun moom gis nga ku ne ak cëram yàlla seede na ni bu ma tëddee guddi li nekk sama xel mooy damay jël yonent bi ak benn saxaaba du ma waar kenn sama bopp laay waar mën naa ci waar sama bopp ba jooy daanu sama soxna aka doon neex mu taxaw fi yonent bi ma ko tuddee doom ba tey li déparé ci jumbuxu sama doom ji ma fopp sànq ba ci oma mosuma koo gis ndax ormal tërandoom buñ koy defar rek damay génn dem du ma fa taxaw gis nga bi nga ñëwee sànq ni muy dawee di ma song di ma sonal parce que damay gis ci moom tërandoom man dund boobu laay dund parce que li ma gën a ragal sama àdduna mooy ma xaritoo ministre ba wax ko àdduna yëg ko wala ma xaritoo député ma wax ko ba àdduna yëg ko mu xëy follee ko am ko bees ko ku génnaat ma tourné waat ci télé ni diw sama xarit la xaritoo ma ak moom postom laa xaritool ndax bi ko nawleem yore woon xarit ba poste ba laa ko joxoon ba mu génnee poste boobu nekkatul sama xarit moo tax ma xaw a téye ci mbiri état. oustaz lan mooy sa secret dama gis sénégalais dañ la jox benn cër sa secret laa bëgg nga partagé ko ak sénégalais. sama secret mooy jox cër trop. sama secret mooy Serigne Mansour Sy Djamil. macha allah ci Mansour mooy sama baay mooy sama sëriñ moo ma yar te bañkat la te bëggul taalibe bu ñàkk fayda te gëm-gëm bi mu lay xool nga siggi xool ko dafa naan la góorgóorlu ba bul jël deuxième parce que wala xadd karam naa bani aadama kenn génnul ci biir te itam ma koy sédd ndax rus naa nit woo ko ni Mouhamed Bay waxee rus naa koo xam ne balaa muy wax nga wax fu muy dem ngeen ànd rus naa ñu ne ko Mouhamed Bay ni mu jëfe baaxul te itam mu bàyyi ma xel dama am kilifa gu ma woo démb surtout maam Cheikh Omar la du ma tudd turam waaye newul Sénégal mu ni ma coow lu amati bul génn ci yoon wi nga nekk ndax nit ñëpp xam nañ la ci wax ju rafet te man dama am idole muy sam papa sam papa mooy sama idole ci mbaax laa ko xam ba mu wuyu ji boromam waaw mbaax googu nag moo tax ci laa bëgg sax xanaa xamoo ni baat bi ma leex na nga ko bàyyi xel bu baax nit dina yaru bañ boole ko ci lu mu bokkul nit dina réew bañ génne ko ci lu mu bokk secret baa ngi noonu. macha allah am na solo mais oustaz nag du ñu dem sans plus tarder wax ci actualité politique bi ndax yéen daanaka seen directeur des politiques ñu ngi ko récalé parrainage yi nee nañ du jàll moom it mu ngi déposé recours lan mooy yéen seen jàngat biir seen TV nan la fa demee. moom nag nit ku maandu la musuma dégg bugaan ci sama gémmiñ laay xëy man mu ni diw jàppale ma. mais affaire yi bett na leen bañ ko récalé. bett na ma li tax mu bett ma mooy gémmiñ bu waxul dëgg wax fen fii mboolem ku fiy politique laax de ñi ma tegagum bët bugaan na ci ëpp jotu àll bi ci des mooy bugaan bu ñu nee bërit li mu yor ci ay oto période bi xanaa nit na bàyyi oto mbaay nit yorul oto yu toll noonu te mu ngi dem fu ne ci àll bi te yii ay 6 cylindres la yii 8 cylindres la ay millions la bugaan di génne di dem ci àll bi te itam dafa nekk nit ku maandu koo xamante ni bugaan est-ce que xam ne ñi ne seen TV ñi nekk ci organes yi ñuy wax ci micro yi ñu bari duñu gëm sa bopp da ngay toog dégg kuy wax di gërëm keneen mu toog di la seetaan nga dégg keneen di gërëm keneen mu toog di la seetaan man Mouhamed Mbaye maa wax ni du ma toog ci télé politicien mu bëgg réew mi ni nawleem boobu xam ma ndax téléem ma tiim micro di tagg nawleem boobu bàyyi ko kon sama ngor des na sëñ Mansour Sy Djamil dafa ne ma Mouhamed nit ku ne li nga am gëstul li la ko may lan la boo ko xamul sa ngor des na te moom moo may fay par weer ku ma xam seen TV nga ma xamee bu may faral politicien ba mënta ñàkk ma faral bugaan ragal féetale rek xañ a wërsëg. mais olof nee na bu xeexu tifli amee faralal ñuy yuut. dégg naa dëgg. moom laa faral parce que moo may fay weer. macha allah parce que lii ngeen may def loo nii ci gratuitement bu ma demee seen TV moom laa fay def man defe naa est-ce que du 2S laa fi demagum ci télé yaakaar naa à part ça ITV te ki fa nekk kenn la ci man moom mooy man muy Cheikh Sarr. macha allah yi ci des yëpp am télé yi ma daan dem sax damay laajte. waaw départ Cheikh Sarr nan la dem bett woon na la bettu la woon. dama ko mere. ndax lan.
parce que xam na ni ñun ñaar kenn ku ne amoo sago ci sa morom ñun ñaar dañoo rusante ba fa rusante yam ñu bari xamuñu Cheikh suñu xaritoo fu mu déparé Cheikh suñu xaritoo ci turu yàlla la déparé macha allah parce que boo xoolee Cheikh day musique oustaz la pourquoi ñu xaritoo amoon benn complicité bu grave parce que ci turu yàlla la ñu xamante Cheikh salle de tente la ñu toog mu toog ma toog mi nente wuñ mu yor kurus ñuy tooñante ci kurus noonu bay wax ci turu yàlla mu ne ma nañ dem géej waxtaan ci noonu la ñu xaritoo ba àdduna yëpp xam ni Cheikh sama xarit la ba doomam bi mujj man la ko bàyyeele yàlla def man ak doomam ñoo bokk benn bisu anniversaire macha allah sama anniversaire daaw moom moo jënd gâteau yi ci xaalisam ni ma dama laa invité sama kër ma fekk fa gâteau yi mu bind sama tur samp ko teg ko macha allah waaw dafa bàyyi ba may jël vol di dem màkk man ma démissionné naa man ko yow danga maa soof damay aji bi ma ko gisee egg màkk ma gis vidéo yi taj ma ne ko aj akamaa neex ndax bëgg naa dem màkk waaye nag sama cofeel yëpp mooy ma jàkkaarloo raw du yonent bi yëg ni tiim naa asamaan su yonent bi tiim dox naa ci suuf su yonent bi mës a dox loolu moo ma dàqal ci àdduna lu ci biiram te bi ma duggee Medina wax naa ko yonent bi dinaa ko doy na teraanga ci man duma la nuyu bi nga fi nekk gisum fekkul ma judd fekkul sama baay judd waaye diggante bi nga demee léegi judd naa ci diggante bi mën naa wax ci yow lu tax ma mën a tuubal nit mën naa wax ci yow lu tax ma mën a jooyal nit kooku nag moo ñëw di la seet si tey sa tërandoo sa xarit sa soppe mais bi ma ñibbisee te Cheikh nag bañkat la talaa tey ndeer buñ judd waa bu meeri dellu si waatoon Cheikh Sarr am si soxna de dafa gore ba fa goreem dafa gore ba tënk ma ci goreem mais xëy na dafa amoon ay raisons personnelles am yoo xam ne mënu la ko woon sax yow wax na ma ko wax na la Cheikh lu fanaan ci moom lu ëpp bokk lu ëpp parce que olof mooy wax loolu lu ëpp dina yondi ci man mais ba tey sénégalais xamuñu ne Cheikh Sarr lan moo tax mu jóge seen TV waaw seytaane de passé wu nit di ko nëbb nga ko koy waxal fii koo fi dégg muy jottali ku ne ka muy jottali daa feebar wala baatam suufe Oustaz nag yaay doomu ndayam Cheikh mooy yow yaay Cheikh loolu kenn waxatu ko man ak moom man déggoo li ma la wax moom bu amee fay day bañ kaa wax man war naa am fullay bañ koo wax te nit nañu moytu génne ci télé di wax safaan baaxul day tax fa nga jëm ragal la doomu aadama fi nga génne boo fa génnee ci njëkk ak teraanga yàlla ni sa wërsëg dafay jeex wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha ku war a añi jee Europe di nga fa añi jee ku fa warta añi jee ci géej gi ngay yem bu yàlla ne doo fa añi jee mukk boo ko forcé yem ci géej gi bu yàlla ne doo fa añi jee saa yoo jaaree ci désert bi des fa yàlla kenn ku ne ak fa sa wërsëg nekk bu fa jeexee pare nga fa bàyyi muy jur doom yar doom def ci doom lu nekk doom fayoo ko premier salaire am wuti location xanaa kon bàyyi daa war a bàyyi doom mais day dem fondé ji famem loolu moo daal Cheikh rek ëllëg mën naa génn seen TV dem feneen loolu la rek ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mais ci biir loolu balaa émission bi di jeex rek gis nañ ni fan yi dëkk bi dafa jaxasoo torop Sénégal jaxasoo na yàkkante bi xale yi nekk ci TikTok bi war a liggéey di teesante Oustaz lan ngay wax ci loolu ndax xam naa ne da ngay suivre actuellement ndax Oustaz naa nite nga man yàlla def na ne déggoo man la amut luy xew ci internet bi lu ci ëpp te duma ko xool yenn saa yi damay reetaan loolu dama naan leen nu mu tudd njàpp jóge na ci Sidi dem na ci waale waaye sama yoon neewu ci man sama yoon neewu ci rek laay wax parce que jeune laa ci internet bi laay dox waaw kale nañu Bougane waroon naa dem wala demul awma ci xam-xam waaye sama yoon nekku ci Karim Wade ngi ci yoon bi di ñëw te ku ne xam na ne réew boo koy dénk doo ko dénk ku xiif da nga koy dénk ku suur waaye loolu sama yoon nekku ci réew boo koy dénkaane na nga ko dénk ko am xam-xam na nga ko dénk ko amul wayu ñaaw ci réewam na nga ko dénk réew boo ko dénkee koo xamante ni dafa bëgg jigéen bu demee Europe te xaalis day mayee fit nguur day mayee fit mu tëju foo xamante ni moo xale bu jigéen bu rafet bu mel ni àddunaa fa ne day fàtte réewam waaye loolu sama yoon newu ci yooyu daal laa jël fan yi waaye daal xale yu jigéen yi ci internet bii na gars yi dinañ la salange de sama yoon newu ci lii dafa doy waar non sama yoon newu ci déggoo li ma la wax déggoo li ma wax fecckat bi jugee ni fii dem na fële waaye sama yoon nekku ci Waly dafa soxore Sidi Diop Waly dafa soxore Sidi Diop ñoo bokk seen métier waaye sama yoon newu ci sa yiw bu dafa ñëw pour dóor Waly Soxay bu daa ñëw pour dóor Waly parce que dafa njëkkee ci bàyyi Waly wan ko xaalis ba bàyyi Waly gis ko Waly Seck gis ko dafa taree fee ñëw bëgg a tarewaat ci Waly ni ko doo fi tare mayel ñi parce que lu nit mësta def nit bu ko defee nit yaa quelque chose waaye sama yoon newu ci Waly musa jàkkaarlu nit ni ko mayel ñi toog ci plateau bi yëpp wala mayel sama musicien yëpp mës na ko def bu ko defee rek yaa quelque chose waaye sama yoon newu ci Oustaz na daa mel da ngaa jël yoonu maanu bi de laa ilaa ba ma ko jëlee yàgg na xanaa xamoo ni bu may seetaan xale yu jigéen yi ci internet bi di jaay diw yi may seetaan challengement yi nekk ci internet bi damay wax ni Sénégal président bu fi toog dinaa la yërëm ndax lan ndax xool xale yëpp bu jugee dañuy toppandoo da ngay gis tey Viviane génn am nu mu solo nga gis benn xale dem am jot ñaw ni Viviane ñawee solo def ko ay carton
def challenge loolu mooy métier am. Oustaz lan nga yaakaar ne Sénégal lan moo ban problème la ñu am tey ba jikko yi war a yàqoo noo te jeunesse bi war a bedd seen yoon. li tax jeunesse bi bedd seen yoon ñi mujjee ñëw ci politique bi danoo may xale yi fit ñu songu sëriñ si di leen wax lu leen neex. Oustaz temps yi da ngaa diw bër politiciens yaa ngi leen ñu sànni xeer rek. ma ne politiciens yi mujjee ñëw. dañoo teel a convaincre xale yi nga xam ni seen bopp dara fanaanu fi ni leen réew mi bu yàqoo sëriñ si la. ci lan. parce que sëriñ si ñoom ñooy communiquer ak nitu état yi te buuru jamono du juyoog nitu yàlla jamonoom parce que ñoom ñaar ñëpp ci taxandeeru yàlla la ñuy dox xaw ma ndax dégg nga li may wax. buuru jamono du juyoog nitu yàlla jamonoom ndax ñoom ñaar ñoo bokk ci taxandeeru yàlla la ñuy dox. xalifa bi yàllaa ko def muy xalifa mus ngaa dégg ñu ku liggéey président de la république mu jàpp mus nga koo gis président bi dañ ko liggéey ba mu jàpp ni xala xam nga lu tax ci taxandeeru yàlla lay dox ñaata ministre ñoo bëgg nga jubu leen ñaata député ñoo bëgg nga jubu leen ñaata directeur société ñoo bëgg nga jubu leen pour nga dégg ko ci liggéey président de la république mu jàpp yombul de parce que ci taxandeeru xolal président lu mu yambaroon bu xasee ba jël état bi ak koo mënoon doon boo mënee am fit même boo koy nuyu da ngay sëgg parce que jalaaliye bi ko yàlla sampee moo am doole. macha allah léegi nag ñooñu bu ñu nekkee ci réew bëgg ko defal yàlla bindul Sénégal ko ëpp jàmbaar président Macky Sall ci tabax bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg billahi wallahi tallahi laa lay waatal voilà xam nga kañ laa gëj a dugg pale jamonoy Ablaye Wade yàgg na musuma jël xaalis bu jugee ci état ñu ni Mouhamed Mbaye lii état moo la ko jox kon xam naa am na xanaa am naa droit wax. macha allah musuma woo ministre musuma bind lettre ministre musuma woo député musuma bind lettre député musuma soxla président de la république musuma soxla Marème Faye Sall te ku ma ci bindoon lettre xanaa dégg ma recevoir musuma koo def mais dama ni la président kon xam nga ne am naa droit wax ab président Macky Sall nit gënu ko jàmbaar mus ngaa dégg mu tontu musoo dégg mu tontu te nag réew boo ci nekkee def sa fan am nañu droit yar la fii ku fi julli yàlla bindal la tuyaaba ku fi def bàkkaar yàlla bindal la bàkkaar wala déet président boo nekkee ci li arrangé réew mi mu teral la teg la ci yoon boo nekkee ci lu arrangé wu réew mi mu teg la ci yoon mais li wér tóor mooy jàmbaar la Sénégal nag xam nga ku ñuy fal duñ fal jàmbaar de ki leen neex la ñuy fal mais gis nga fi may daanelee mooy élection maire yi ku mu yeewul ci Sénégal gisatuma lu la yee élection yi ku mu yeewul gisuma lu la yee man bu ma mënoon wax ak nit ñi damay wax ni leen jàpp nga ne élection dina am sax mais bu amul doomu Ablaye Wade ngi ñëw Oustaz ba da nga xaw a far ci Karim Wade yow man musuma gis Karim depuis sànq yaa ngi koy tudd xam nga lu tax ma koy tudd nit ñi xàmmeewuñu politicien ak homme d'état Karim homme d'état la Karim homme d'état la Ablaye Wade politicien baayam moo ko yar man faruma fenn parce que li ma leen wax léegi ba ma dee Mouhamed ba tey musuma seeti politicien du ministre du député wax naa la ni mbubb mi yonent bi sol di doxal dina laay doxal mais dama ni nit ñi bu ñu jaawale nit ñi politicien ak l'homme d'état politicien mooy koo xam ne lu ko naqari internet bi jot ci homme d'état jàmbaar lay doon président Macky Sall homme d'état la parce que Ablaye Wade da ko yar waaye léegi Ablaye Wade bu yaree Macky Sall mu mën a investir lu mel ni doomu Ablaye Wade bu ñëwaatee ànd ak ñi fi nekk nu réew mi mel man xaw ma ku may teel xam nga ku may teel ku Sénégal di dox Sénégal xola kii joxe téeméer yi kii naan téeméer nu mu tudd Alpha Thiam moom nga xam dama koo bëgg te gisuma ko Alpha Thiam nga xam ni Alpha maa ko def ci sama xol bi ndax Alpha Thiam jànk sax téeméer sénégalais bëgg nañ ko def Alpha Thiam jabar sax téeméer Alpha Thiam fii ba Thiès téeméer Alpha Thiam fii ba Mali téeméer Alpha Thiam essence téeméer Alpha Thiam oto téeméer Alpha Thiam dépense téeméer Alpha Thiam ngénte téeméer xanaa kon war tak waay xanaa jabar sunu lay doon alaaji mbaa du jabar ngeen yi may bëtëri Oustaz loolu doy na waar non Alpha Thiam léegi man bëgg naa ko bëgg goo xamante ni waaw léegi kii laa wax ni la téeméer phénomène am boobu léegi xanaa Alpha Thiam même bu ñëwoon yor Sénégal boo xëyul liggéey doo am boo xëyul liggéey doo am de Alpha Thiam mu ni bu waaye yow foo jëlee téeméer boo xëyul liggéey doo am Alpha Thiam yéen téeméer mi déggoo leen ko de bu nee leen ay jabar téeméer est-ce que nekkul ni billet yëpp lay soppi beneen billet dootul am bu dul téeméer ah baax na Alpha Thiam mii. yàlla dafa jàmm. en fait l'émission tire à sa fin mais ci benn parenthèse rek laa bëggoon ñu wax Oustaz Assane bu Sen TV sama papa la sama xarit la macha allah sama nit la ci yan anam ngeen koy déggee ndax waa Sen TV ñu ngi ciy dox ay jéego. man de chaque émission ma wax ci ma ni leen Oustaz Assane mii wane na ni Sénégal amu fi kilifa ak amu maa naqari
Sénégal wane na ni Oustaz Assane mii li mu jaar ci wax lu baax ay at télé bu ne mu jaar fa Oustaz Assane wax benn njuumte te àdduna ñëpp xam nañu dafa yaru ñu téye ko ci kaso yi ba tey kenn waxu fi am na koo xamante ni opinion wala saaga muy tarixa cheikh yamu ci ñu ne Cheikhu Tidiane chrétien la yamu ci mu tooñ laa ilaha illallah am ay mbokk tax ñu teel koo génne waaw léegi kii wax benn wax ci Sonko ñu téye ko ci kaso bi ba tey te mu yor ay soxna di dundal waa këram kenn waxu ci oustaz yi waxuñu ci nii ñu def ci Nabou Daas buñ ko defoon ci Oustaz Assane Seck oustaz génn loolu laa doon wax sànq. ma ne Nabou Daas nii ñu ci def buñ ko defee Oustaz Assane gisuma ku ko kaasal chaque jour demal sama TikTok kaasal naa ko fa émission barki démb àllarba kaasal naa ko fa nit ku baax nit ku yiw. nit ku yiw mu Oustaz Assane maandoo tax amul oto ba tey maandu fii nag dañoo foog ni ah Oustaz Mouhamed Mbaye bu solee jees ne rek am na xaalis wala Oustaz Mouhamed Mbaye yor na oto loolu du alal wërsëg la bari na ko yor oto te amul essence lampe baa ngay tàkk bari na ku dem màkk ñëw am problème mu fay location bari na ko nu mu tudd bari na ko ku am kër te amul dépense nit a ngi fay chaque fin du mois 1 million te amul terrain yàlla moo yor wërsëgam bokkul ak alal mais nit ku yaru la nit ku dal la nit ku baax la maa ngi ñaan l'état ki nga xam ne daa dem bay wàcc nguuram ma doo koy sopp muy président de la république parce que man du ma wax ci nit ci nguuram xamal tax dama seetaan barki dem bi muy inauguré xaw ma BRT bi ma dégg booy di zëmbale fu ne mu toog def tekk ci oto bi beneen bi des màkk la ma fekk ñu toll ci déclaration yi da ngay dem 3e wala demoo mu ni dew ma damaa taxaw ci kaaba gi ñaanal ko man ku mënta téye sama loxo bi taf sama gémmiñ gi li may dundee ragaluma la ma ñaanal président de la république ndax stabilité bi mu def ci réew mi bu ko neexoon mu foncé lu ci waay mën mu ni ku génn nangam bu boobaa coow rek ana xale yi doon Sonko suba ngoon bu dégg ba ci bi ñu tey Sonko dañoo continuer seeni activité ñuy des ci géej gi Sénégal du xeexal kenn ba mu jeex dalay xeexal 8 heures balaa 1 heure mu pare ci. waaw sénégalais kat léegi oustaz dañoo yeew de jeunes yi ñu ngi commencé yeew de violence rek fajul dara. waaw mais nag soxna si lenn moom dinaa la xamoon président de la république Abdoulaye Macky Sall liggéey na man de daa dem bay wàcc nguuram gi ma bëgg ko. macha allah daa dem bay wàcc ma xool analyse yi xam ni Macky Sall jàmbaar la. oustaz looy tàggatoo. xanaa li may tàggatoo mooy ñu ko wër bu yàqu doon am ñoo ko yàqal seen bopp leen ñor bi ci des yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp Sénégal ki fi toog itteelu ma waaye yàlla na nekk ku am ngërëm yàlla na nekk kuy defar Sénégal yàlla na nekk ku ñëpp waxuma sax waaye bu 20 personnes nekkee Sénégal yàlla na ko 17 personnes yi bëgg yàlla na jëlee Sénégal fii mu ne yóbbu ko ci yeneen réew yi Côte d'Ivoire semaine bii passé laa fa jógee liñ ñu rawee saxaar mënu koo daw. match suba bi loo ci wax. kuy g Sénégal Cameroun. yàlla na Sénégal gagné. ñaata nga yaakaar ne pronostic bi. xam Sénégal war na mën a doon Cameroun ñaata. Sénégal xaw ma ban jot lañ amul waaye am nañu jotu vaar say noonu dañuy jonkan di la xaar pour vaar la en tout cas daal ku mën yaay gagné lii moom maa leen ko wax. waaye yàlla ñu am ndam. mais Sénégal la ñuy ñaan la mu am ndam parce que xubbul watani bëgg sa réew. incha allah minal imaani ci ngëm yàlla la bokk. yéen sëriñ si nag yéen moom wax ji may wax yéen ñi ci TikTok bi yéen ñuy jox làmb ji yéen ñuy joxe football bi waxoo leen dëgg aayoo leen mënoo leen yéen bu doon defukaay ngeen ay tamay sunguf ngeen dara du taxaw ci yéen ndax mën ngeen a nettali mën ngeen a sos li ngeen wax du dëgg da ngeen di làmbatu lii man maa leen ko wax lan moo tax yéen ñiy seet du ngeen wax ne fu ngeen di seete mus ngaa gis ñu wane seen seetukaay ñuy seet ci alxuraan wala ñuy seet ci suuf dañuy xëy rek toog seen biir fees ñu naan am na mbër mu war a dee am na nu mu tudd musicien bu yaay ñoom nee nañ ñoo am xam-xam. xoolal wuy ma gisuñu dara gisuñu ko dara xamuñu ko dañuy làmbatu mus nga leen di gis ci plateau bu borom xam-xam toog xam nga ñan la ñuy toogal ay théâtre kat ay journaliste ay nangam ñu farataal nangam kiif la noonu rek. nekku sénégalais yee leen may doole boobu. ñoo leen may doole boobu te yéen da ngeen a neex a nax jigéen ñi xam nga ban jigéen a neex a nax kii doo ko tas ta doyulul ci sëyam loo ko laaj mu jox la ko ndax day foog ne day jagaat mais bu joxee ci sëriñ joxe ba amatul lu mu joxe boo ko wanee sëriñ bu aay sax danaan la sëñ bi même ma ñam bu jamono neex même ma sangoo moo tax chaque jour yeewu leen yàlla dafa ne ci alxuraan da nga am problème sëy da nga am problème doom da nga am problème soxna dafa am kayit yoo déposé mu takk yàlla ni la maa yor solution bi nga ni yàlla luy solution bi mu ni bàyyil ba 3h30 du matin nga ni tekk jóg sangu ba set jàpp kabaar julli ñaari rakka yàlla ne na wàcc naa asamaani juróom-ñaar maa ngi ñeenteel ki ngay ñaan loo la ne ca xolam li nekk sa xol moo ko ëpp doole wa minal layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda del def astaghfirullah 787 aajo boo bëgg 1947 aajo boo bëgg mu faj ko 1947 astaghfirullah
loo bëgg yàlla garanti ko yàlla amul turu yàlla bu yàlla garanti mais astaghfirullah rek la yàlla wax ni ku ci sax dinaa la may doom boo ko bëggee boo amul alal dinaa la ko may boo amul kër dinaa la ko may bu dee yoonu màkk ci astaghfirullah rek la ko wax ñi leen di jox ay tur nag ci site internet yi moytu leen wóorul baaxul am na garab boo xam ne boo ko naanee mu allergie la noonu la amee tur boo xamante ni boo koy zikkar di faatu. ban la mën nga ñu ko baaxee. aw ma ko. ah oustaz nag doo kii ba pare nag téléspectateurs yi dañ lay déglu. aw ma ko tur boo xam ne boo koy zikkar di faatu aw ma ko problème bi mooy. xam nga gaa yaa ngi koy joxe. nañ ko moytu ma ne la. kon ça veut dire que oustaz xam nga ko. nañ moytu toog ci internet bi nañ toog nañ moytu man maa leen gën a bëgg. man doo leen sauver foofu. xanaa xamu ni bëgguma ñu naan oustaz jàng na dama bëgg ñu naan oustaz yeeru na rek. macha allah loolu moo ma dàqal yaa ma gën a sonal ci journaliste yi. ñu ngi lay jaajëfal. kontaan naa bu baax. plaisir la woon di partager ak yéen plateau bi saa su ne tey nag ñu amoon gan bu màgg gan bu am solo sekk ak moom waxtaan bu am solo kon ni ñu koy waxee rek Diaspora 221 saa su ne ci actualité la ñuy yëngatu te lépp la nga xam xew na rek dañuy daal di uti expert ba nga xam ne mën nañ koo waxtaanee Aziz moo nekkoon ci caméra bi sama doom sama xarit di ko ziare bu baax a baax di leen jox rendez-vous à très bientôt ci Diaspora 221 allez au revoir. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.